bismillahi irrahmani irrahim mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare ñëpp di ñaan borom bi subhaanahu tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq ak taysir bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. bu loolu jàllee ñoo ngi toog ak sunu sëriñ sunu wayjur sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom di ko ñaanal borom bi subhaanahu tabaraka wa taala mu guddal aw fanam te wéral ay cëram ba naal yi mu naanal liggéeyal boromam ci diinay lislaam ak ci yoonu Sëriñ Tuuba mu defe ko ci anam ga gën a mucc ayib. mu bëggoon a yëkkati ay kàddu nag jëmale ko ci weeru koor. kon sëriñ bi bismillah. alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. mbokk yi noo leen nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di am mbégte lool ci jataayoo ak mbokk yi di soññante ci lu am solo mooy benn ponk ci ponk diine yi te mooy weeru koor. sunu Boroom wax ci alquran shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayyinaati min al-hudaa wal furqaan. mooy weeru koor bi nga xam ci wàcce alquran tey di fukki fan ak ñeent ci weeru baraxlu ñuy séentu weer wi nii ñuy am mbégte lool di ñaan su Boroom mu agsi ci jàmm fekk ñu ci jàmm may nu ak tal ak fekk ban mën ko def ni ko suñu Boroom bëggee. waaye mu doon weer bu am solo wax nga mën naa fonk ndax suñu kilifa di Sëriñ Tuubaa di ñu wax ne weeru koor da ko daan teer ni ñuy teru jëm juy waaj ñëw. moo tax weer woowu mu waree ci géej gi waaye boobu ci ay tuunaak yu métti la nekk sax ndax wax nañu ni boobu xamul lan mu koy xamal ni tey la weer di feeñ ak dina demee sax mu ko da koy bind ci aw kayit waaye gisul ko mën a doyloo ci wàllu diinam ci kenn ku mën a wax benn weer. ñoo weer boobu bi mu duggee ci bind xasida googu mu tàmbalee ci yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xida taati wa sadadi. muy wax ak moom mel ni ki wax ak jëmm yow mi weeru tedd yow mi ngeen ji gan ngeen gu tedd indil nu mbégte indil nu ay tëbb ay madat mooy tëbb ni ko ahlan wa sahlan maa ngi leen di yaatal di la wax sahlan di la wax tarxiban bi laa xam ne yaatu boo xam ne amatu yow kay. weer woon nag dañuy wax ne ba mu koy war na ko ba mu jeex wala seen village mas nag mu weer na ba mu jeex fépp ñoom dugg ci giriñu waaw dara lu mu jëfale ba sax yow ko waaye nag pas-pas boobu mu doon doxee rek dama di fàttali ku baax ci ab jullit rawatina ab murit. waaw weer bu mu weex fépp ñoom dugg ci gémmiñam demee bay jeexit mu la gunge yaasal bushaaraati bil ayaati wa suwari lishhad bi kawni ya abdal muhsin suwari. yow borom mbégte yi yow mii indil alquran muy aaya alquran yi indi nu saari bi maa ngi seetlu na jàmm yàlla la kon lu sëñ fankoon képp ni mat naa fonk ci tari bi mooy bu ne mooy sëñ bi jaxate am na ay jamono weer dugg si mu dal ni waaye ne kooree njëriñ moo di aw yiw waaye kenn du ko muñ ku dul gëm yàlla gëm yoneen ba sionu ca pay façon noonu di sellal faw ke rafetal ba xëy matal dese koo baa kii gileem ak ñay. mun nag léegi weer waa mu yonte dana foofu mu leen weer alxuraan ma ciy dénk sa bopp den dénk ñu fàttali ko ci alxuraan ndax nit kat weer ko duggee war naa xam ne weer du mooy weer alxuraan mu tàmbali nag fonkaay alxuraan beneen fonk bu yees jàppal beneen jàpp bu yees ñu def tadabbur di ko settantal ndax yàlla kat day digle ñu def tadabbur fi ayaatihi def fi ayaatihi alquraaniya
fi tafakkur fii aayaatihi al-kawniyya moo tax dañ daa am loo xam ne dañuy wax ne at-tadabbur fi aayaati al-tadabbur fi aayaati al-Qur'aan ni ñu koy def at-tafakkur fi aayaati al-kawniyya yonent bi dama mu def ne alxuraan ji dox ci kaw suuf la moo tax fàttaliku histoire am fàttaliku saxaaba yi daan dundee ci weeru koor gën a fonkaat alxuraan fàttaliku ko gën ko dundaat boo dundaat ko lu am solo la ci noonu ndax weeru koor bu ñëwoon daal nit war na ci yeesaat peq ndax dañuy nett leen yonent bi sa mas na yéeg ci kaw minbar benn ajuma dal ne amiin taxawaat tuuti ne waat amiin toogaat tuuti ne waat amiin bu ñetti yoon mu wàcc ni ko ñu dañoo gis dangaa yéeg ci kaw minbar di wax amiin ñetti yoon mooy ma yéeg ci kaw minbar bi jublu dama feeñu dafa ñëw ni ma ñetti occasion yi yoo xam ne ku mu rëcc ba tax ngay dee tabi sawar ñàkk sanction bu yàlla nga yàlla sori ma ne ko bu ci ba jëkk mooy weeru koor bu dugg see ba génn ak ni ci ab julli mën a amee occasion pour ñu jégal ko jégaloo ci yàlla mu jégal la ba tax ngay dee tabi sawar kooku yàlla nga yàlla sori ma beneen occasion mooy kenn ci sa ñaari waajur nga fekk ci kaw suuf sa ñaari waajur nga fekk ci kaw suuf maa nga fekk fi kenn ci ñoom te amoo seen ngërëm ak ngërëm yooyu jënd ñoom amoo ko ba tax nga dee tàbbi sax mën nga ko am yàlla nga yàlla sori bu ñetteel bi mooy ñu tudd yonent bi fi yow nga ne sallallahu alayhi wa sallam ku koy def ku ne da nga mucc ci sawara mun nag occasion bu comme doom ba jàll ñu tudd ma fi yow julli woo ci man ba tax nga dee tàbbi sawara nee na ma ko amin nee na ma ko mun yàlla tàbbal sori ma dem ne ko amin kon ñetti occasion yooyu ma di bàyyi xel fonk alxuraan fonk julli ci yonent bi sansu fonk toppatoo ci ay waajur mooy sax waajur topp ci mbokk yi yëpp nga toppatoo leen ci weeru koor sëriñ bi di wax ci koor mooy fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sawi woor nag mooy soo cër bu ne day woor ci lépp lu yóbbu nit ki ci ay njoom si maa ngi yóbbu ci journal la def ko sa cër daa war a woor ci dégg nga mooy kon woor sa cër yëpp war a woor te wax nag léegi am na ci ñoo xam dañu war ba ngoon nag ñu mel ne nag wuy lekk ba'duhum yaakulu akla al-baqari waqta futurihi wa waqta sahari hatta yakuna batnuhu saqila jiddan fa saara qalbuhu mashghula an dhikri rabbihi wa yadda'i siyam wa huwa la yahwi fatilan fi khiyam nit ki am na ci ñoo xam dañu bu ñu xëdd mbaa ñu ndogu ñu mel nagu tungu lekk dañuy lekk ba seen biir dis gan duñu taal sax tudd yàlla duñu taal fàttaliku yàlla boobaa ne léegi ñuy woote koor waaye lu toll ni fatil ci aw yool di duñu am yoon xeam dégg ne aha san laa nga xor dañu sa ci waro wala ci waro ak yun dee kon sëriñ bi noonu la dénkaani lu ay ci wàllu koor fonkoon ko lool teeru ko muy dem mu gunge ko waxit li nga xamante ne mooy koor dëgg-dëgg koor mooy sa nga war a woor sa loxo ba du ci laal lu aram sa nopp day woor ba du déglu aram sa bët bi day woor ba du xool lu aram nga sa tànk yi nga woor ko ba du def lu aram donc naa fa sawmu ci gàtt na yeesuma ku lu wax duy xan ku lu may fa defa tan sa pan mu ngoog ab nuyoo la woon rek ak ko soññee ci koor gi ñaan suñu borom defal ndimbal defal tawfeex defal na mucc defal na xéwal def ñu àgg ci jàmm